salaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ñëpp di am mbégte di leen dalalaat seen beneen vidéo seen chaîne bii di 100% foot ci wolof ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ci beneen bureau waaye bu leen fàtte ba tey de abonné li nga xam ne mooy suñu chaîne bi tamit di aimer vidéo yi partager affaire yi mu gën a tas yéen a gën a xam. tey nag day ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ak ci beneen mbir bëgg wax ci attaquant sénégalais bii di Famara Diédhiou nekk fële ca deuxième division Angleterre. tey nag dañu fësal benn xibaar xamle ni Famara Diédhiou dafa amee li nga xam ne mooy coronavirus maanaam dafa positif. ñi ko xamle mooy équipe bi nga xam ne foofu la nekk di football ñoo xamle xibaar boobu nag mu nekk loo xam ne nag neexul ci moom neexul tamit ci ñun supporteru sénégalais yi. li tax loolu mooy ñëpp ku ne xam ne Sénégal dafa nekk di waajal ñaari jongante qualification CAN bi waroon dox ci digganteem ak Guinée Bissau muy le 11 fii ci Sénégal ak le 15 fële ca Guinée. ñaari match yooyu nag Famara Diédhiou dafa bokkoon ci joueurs yi nga xam ne Aliou Cissé daf leen woowoon pour ñu amal match boobu noonu mais malheureusement Famara Diédhiou du si mujjee bokk ndax dafa amee li nga xam ne mooy coronavirus. du si mujjee bokk mu nekk nag ñaareelu jour boo xam ne du bokk ci match bi ginnaaw gi nga xam ne mooy Keita Baldé équipe moom xam ne leen dafa amee gaañu te ji tamit Famara Diédhiou xamle nañu ni dafa positif dafa amee coronavirus. fi mu ne nag ñu mën a xaar ki nga xam ne mooy Aliou Cissé xool yan changement lay mën a def ci équipe bi parce que am na ñaari joueurs yoo xam ne duñu bokkal ci équipe bi mooy Keita Baldé ak Famara Diédhiou ñu mën a xaar ci moom. est-ce que dina indiwaat yeneen ñaari joueurs pour ñu wuutu ñaari joueurs yooyu wala dafay bàyyi équipe bi continuer ak liste li des ci liste bi. am nañ yaakaar ni dina indiwaat yeneen ñaari joueurs pour ñu wuutu ñaari joueurs yooyu noonu nga xam ne dañoo Famara Diédhiou dafa positif ci coronavirus. Keita Baldé dafa amee gaañu kon daal loolu lañ ci mën a jàpp que ne ñaar ñooñu duñu bokkati ci ñaari jogante yooyu. waaw kon li leen indiloon sama gars yi di leen fàttali que bu leen fàtte abonné ci nga xam ne mooy ci chaîne bi aimer vidéo yi commentaire joxe seen xalaat ci vidéo bi ak ci info bi nga xam ne moom lañ leen indil tey di am yaakaar ni fekk ngeen ci bu baax a baax jaa ngeen jëf.